dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay dëgër këcc. Yaay boo ñu doon ñëw tuuti ci Djiby Mbaye bi nga xam ne bokkoon ngeen benn bërëb moo di Super Étoile tey biñ la ko tàggee naka la nga ko dundee premièrement. naxar ñu ñëpp am naxar tey képp ku nga xamante ne nii tey yaa ngi liggéey ci yëngu rek si mbiru aar rek am nga lu la naxar yi parce que moom icône la woon si musique sénégalaise du ma ne sax sa musique sénégalaise mais ci àdduna bi yëpp parce que je pense que ne il a sillonné le monde avec Youssou donc international ñëpp a ko xam donc tey bi ñu yëgee génnam àdduna ñëpp am lu leen naxari ñëpp am lu leen métti parce que nit ku baax la woon Djiby boo ko tonton Djiby soo ko gisee man daf ma yeboon bu ma gisee dama parce que man doomam mooy sama xarit Maman Mbaye mooy sama xarit elle fait partie de mes meilleurs amis donc bu ma gisee dinaa ma an sa xarit donc ñu waxtaan si ndeysaan mu xas ñu maak maman di ñu xas lu ne la ñu daan wax donc mu nekkoon vraiment nit ku baax lu bu toogee ak yow lu muy njëkk a wax reetaan ka foo ree tooñ la xas la affaire yooyu donc vraiment ñëpp ñàkk nañ mais aussi ñi nga xamante ne ñoo nekk Super Étoile ñoom ñoo gën a ñàkk donc may profité ci occasion bi di ko jaale toute sa famille ta Awa Gueye plus particulièrement nag Youssou Ndour bi nga xamante ni nii tey vraiment moom mooy njiitu Super Étoile ñun ñëpp ñu nekkoon fa donc ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax alors tey aussi boo ma doon fàttaliku tuuti ci yan jotaay ngeen mujjee toogandoo waxtaanee ko ki nga xam ne moo di ni nga ko waxee di Djiby Mbaye je me rappelle bien Youssou bi muy joué Gambie lañ mujjee gisee mais pas Gambie bi beneen je pense que beneen Gambie daaw man gëj nañ gisante parce que ren Youssou bi muy joué Gambie teew ma woon bu ñu gisante borom bu gisee sama borom kër Abbas goro la koy wax donc bu gisee Abbas da koy woo naan ko sama doom bi foofu kaf reetaan ak yooyu goro Abbas bu mooy wax nii rek ci bu mu ñëwee ci dernièrement Gambie bi passé daf ko seen rek daw wàcc oto bi ñëw ne ko goro nuyu ko donc ñoom ñëpp doom lañ ma jàppee ba ci sama borom kër goro lañ koy woowee donc vraiment mu nekk perte boo xamante ni ñun ñëpp la affecté parce que man ci veille bi laa jugee Gambie maa ngi woon ci levée du corps bi aussi donc vraiment ñëpp am lu leen naqari ñëpp am waaye nag yàlla moom ay mbiram moom moo xool mu koy doxalee ñun njëkk la rek waaye bu neexee yàlla ñun ñëpp ay dem wuy ci suñu borom donc ñu koy ñaanal fi mu tëdd tey gënal ko fi mu jógee suñu borom yërëm ko jéggal ko te tàbbal ko àjjana firdaws amiin waay d'accord maa ngi lay fay bu baax relation yi ñu amoon mooy moom sama papa la ñu bokkoon aussi Super Étoile doomam aussi Maman Mbaye bokk ci samay xarit mën naa ne elle fait partie de mes meilleurs amis parce que depuis des années xamante plus de 15 ans donc dañuy dem ba day nekk ay mbokk te ay mbokk lañ parce que ta Awa Gueye sama suñu mbokk la gawlo la comme man non gëjoon nañu gisante nag vraiment gëjoon nañu gisante parce que man ça fait un bail soirée yi ñu su mujj joué yëpp donc joué wu ma si
donc loolu moo tax gëjoon nañ gisante mais vraiment génn àddunaam bokk na ci génn àdduna yi nga xamante ne tey métti na torop si képp ku nga xamante ne tey artiste la. alors Aida naka nga gisee solidarité bi nga xam ne artistes yi def nañ ko bi Djiby Mbaye wuy jee sa borom ñu gis ne ñëpp teew nañ fi Wally Ballago Seck ba gis na fi tey sax ki nga xam ne moo di Assane Ndiaye benn solidarité boo xam ne nii gëj nañ koo gis ci nga xam ne moo di musique sénégalaise. mais loolu moo ñu war ñun artistes yi tey ñun lii moo ñu war bokk ndey ak baay ku sa morom am bànneex nga bokk ak moom ku sa morom am naqar nga bokk ak moom parce que liggéey bi ñuy liggéey loolu moo ko waral ñun liggéey bi ñuy liggéey dañu war a boole ànd bokk benn say nekk benn di jëkkatee ndoo di dóorandoo donc tey li am ni donc man lu ma rafetlu la te loolu moo war a am loolu du tey rek la war a am dafa war a am fépp du sax bu nit bi amee naqar rek mais même nit bu amee bànneex aussi nit ñi dañu war a bokk ak moom bu amee naqar aussi dañ ko war a bokk ak moom parce que on est une famille quoi waaw nit ku baax la boo ko gisee bëñam ngay njëkk gis reetaan kaf fooree fu ñu toog doo ñëpp fu ñu toog moom ak tonton Assane Thiam fu ñu toog doo ñëpp da ngay reetaan rek parce que ñoom noonu la ñu mel donc c'est nit ku baax la nit ku baax te wax dëgg yàlla bëggul woon lu dul Serigne Babacar Sy ko ñu koy ñaanal yaakaar bi mu am ci Serigne Babacar Sy yàlla na ko fekk ci bàmmeelam ci fekk si sentiment bi ñëpp am naxar métti parce que xajoon na fi ba si kanam waaye yàlla du ma dogal ba si amin rek ngay wax. mais duñ la teelu yàgg mais lan ngay dénkaat njaboot gi nga xam ne bàyyi na leen fi ndax boo ko xamoon Djiby Mbaye xam ne jàmbaax la liggéey la xamoon ak jàmmu yàlla mu bàyyi fi njaboot yoo xam ne ni mën nañ wax ne dëgër nañ dëgërul tey en tant que doom di rak lan ngay dénkaat njaboot gi nga xam ne comme ni ko Youssou waxee rek ne wax ci keroog si levée du corps bi tonton Jimi daf ne ko njaboot gi bu ñu tasaaroo mun a njaboot gi bu ñu tasaaroo donc ñun aussi loolu rek lañ leen di dénk dañ fexe ba njaboot gi nga xamante ne Jimi moom la fi bàyyi bu mu tasaaroo incha allah. jërëjëf merci beaucoup jërëjëf. kuy wut waaju baax a baax du la may déedéet mu ne fu laa jëm ci l'islam bi te manqué woo xalifa wallaay dëgg la Sëriñ Abdou Yaman yaa jara damoo baayu Sëriñ Maodo Si ay maam Abdou maa réere woon mbir ci yow wallaay maa la gëm dëgg la maam Abdoul Aziz Si Maalik ki lay wutu Maodo billaay ki réere sama ku réere solom laaj ko Sëriñ Haadi ndax moo ko xam dëgg la maam Abdou donnu na Maodo donnu Mbay donnaa la ñaari demba mam bu naax demba mam mati mam Abdou mi garmi la Mansour mam Maodo hujjaay faay ay bari meejey Mansour goso hujjaay faay Alaaji Malik moo la jur Mamadou Mansour Alaaji Malik moo la jur Maodo ay sang jaay maam Maodo la yar moo la xamal yoonu si kar si mag nga door a samp kër Mamadou Mansour gaane galoon di faddu woo garmi galan gi ndamu يا رسول الله وفي الجنان وسقوه وفي الوجوه وقوه وبالرماء والصياق كل سنة يومك قاد القداة للنبي بغير سكين بربي الأب القديم سبحانه يومك صلي وسلم سرمدا على الذي قد ترد في ليلة القدر لنا ويمكن يا رسول الله ليلة مولدنا ليلة مولدنا ليلة مولدنا ويمكن يا رسول الله ليلة مولد النبي ليلة مولدنا
ليلة مولد أبي سنگ سنگ بيت الله ليلة مولد أبي ليلة مولد ليلة مولد أبي وتورسي جلمك ليلة مولد النبي ليلة مولد جلمك ليلة مولد النبي ليلة dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement wu médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay dëgër këcc